na bàyyi coow li mu jeex su bayee yow suba xam naa ni yow moom kaa yi yow lañ koy jox waaye am na kaa boo xam ne nii day boo ko yëkkatee xam nga rey nga ma bëkki dem rey nga ma sama genn côté gauche côté droite nga la rayete rek ma dee fi ne gis nga étage bi ma taxaw di ko filmer léegi ci sama page bi du ko ci étage bi xaw daan ma dee comme que yow nee nañ ma kali moo la nar a rey dëggalal loolu yaa ngi dégg waaye ma ko nenne ma ko yow xam nga lu ma bëgg bàyyil kaa bi yow mënuloo kaa déedéet fii da ngay nekk vulgarité nekk ga di wax ay bal soo dul saaga nga mel ni Cheikh Ahmed Cissé di toog di wax loo xam ne ku ko dégg doo bëgg a buuse même soo ko bëggul dégg sax di nga toog déglu lan la Cheikh Ahmed Cissé bii ñi koy déglu ñi ci bari bëgguñu ko waaye dañuy déglu li muy wax parce que li muy wax dafa intéressant même soo bëggul Cheikh Ahmed yaa ngi koy déglu di ko saaga nday mais doo bëgg a wàcc parce que da ngay dëju par la force waxu Cheikh Ahmed da lay dëj Cheikh Ahmed waxam da lay dëj moom mii moom foor boobu la ko yàlla may moo xam par la force da ngay dëju déglu ko ñëw jàkkaarloog téléphone jàkkaarloog Cheikh Ahmed Cissé naan leen ñaw yow mayeeñ ànjumaag yéen yow tamit caga yu mel nii wuyu yu mel nii band yu mel nii di nga jàkkaarloog ñoom di log sa làmmiñ beeg di ko yàbbi ak naan leen ñaw yow mayee nag kii te ñii non nañ waxante dëgg nag ma koy maa la tooñ de lii ma lay wax nii yëpp nag waruma la koo wax bu subaa ku ma taf saaga ma nday rek du ma revendiquer bu subaa sama der bi jaay naa ko ñëpp may naa ko ñëpp na ma ñëpp saaga nday na ma ñëpp xas lu ma waay wax bëgg naa ku ma mënti saaga ndax ma koy bëgg naa ma koy it boo génnee saaga ma bëgg naa parce que maa dugg ci say bord duggoo ci sama bord xam naa xamuma la sax xamoo ma jàmm la ñu séq salaam la ñu séq mais dama lay dimbali lii ma lay wax mooy li lay dimbali bés boo génnaatee suba ba teg ma koy wala nga teg alxuraan naan yaa ngi jéem a lëre sénégalais yii ñii bu ñu génnaatee man foogoon naa ni li fi jot a xew démb ak liñ la jot a wax démb dootuñu waxati dara waaye tey li génn fay na lu démb léeg lu bërki démb li Kaliphone tey bu doon médaille la ñuy joxe tey croix légion d'honneur yi tubaab bi daan takkal sunu maam yi lañ koy jox tey mook Cheikh Ahmed Cissé te caaw li day gën a garaaw wax ji day gën a garaaw nit nag yaay suturaal sa bopp bàyyil mu sedd te gis nga coow lii am na foo xam ne bu fa tolloo am na foo xam ne bu fa say preuve génnee caga bu mag bi da koy siif caga bu mag bi wuyu bu mag bi dëmm bu mag bi day siif coow li aada moo muy siif coow li ndax aada caga la te coow lu ne bëgg na cee sax fi mu ne taat waa ngi ñamax-ñamaxi taat waa ngi ñamax-ñamaxi pour mu bëgg ci coow li ndax aada coow lu passé 5000 views aada bëgg na ci am problème fi mu ne nelawatul aada bëggul kenn dem 5000 te coow li ku taal am 5000 jëm kaw fi mu ne nag coow li bu demee ba continuer say ayib di wuññeeku aada caga bu mag bi mooy nangu coow li mooy fexe nag ba lijjanti ñu la xam jékki-jékki taf la ndax aada dëmm la amul xarit de gis naa la nag léeg-léeg nga jékki-jékki ne ko aajamoo waaw yow sama baaki Sëñ Babacar Si bu ne sa nga ñu aajamoo yi may wàcc ji bu saaga yow ki ma kii fee seetaan buy saaga murus la continuer li muy def waaye bés boo continuer nii coow li sénégalais yi di gis sa intéressant ci nit ñi ñu lay xas ñuy wuññi say sutura aadamoo day génn nag daan ne Kali amul dara Cheikh Ahmed amul dara génn nag wuññ la may leen ma bloqué waa Mauritanie léegi barke alxuraanu karim comme que dañ dëgër bopp vocal naa leen ñuy continuer waaw yow de xaw ma or nga bëggoon xaw ma fans nga xaw ma da nga doon ñaan loo xëddee xaw ma da nga doon woyaan xaw ma da nga ma bëgg a xam waaye di nga wutiwaat beneen numéro bloqué naa la bu yàgg Mauritanien bi 22222 yi du Mauritanie la bala may tooñ Mauritanien yi 222 yu bari yi waaw. ah Mauritanie la man mii mu ngi nii di ma woo nii ba coupé mooy 222 43 73. 22222 yi la. continuel est-ce que du Kali maa ngi wàcc ndànk Mauritanie ay naara fa ne te ma ko yónnee nañu naaru Mauritanie maa ngi wàcc de est-ce que du dañ ñoo yónnee naar yi pour ñu dóor ñu
ma koy daal bàyyil coow li ba pare yow ni la Cheikh Ahmed Cissé ma koy naka ngay woowee nit ñi sénégalais yi ngi war la respecté yow coow li da nga ko jàppee caaxaan te du caaxaan jàppee woo ko caaxaan nag il t'a touché coow li daf la touché coow li fi mu ne lekk na la rey na la mënatoo dund ni ko Cheikh Ahmed mënatoo dund yaa ngi souffrir inside you dans toi tu es en train de souffrir mais da nga bëgg a woon sénégalais yi que tu es fort et tu n'es pas fort kon coow lii mi ngi lay bëgg a gaañ xam naa ko ba fi yaaxee benn français yi ba TikTok bloqué waat la kàddu yi ngay yëkkati kàddu bi nga fi wax léegi bëgguma sax jaar dañuy xool wuyaay mooy damay daanu waaw sa xol baa ngi tànga fi mu ne mënatoo dund yaa ngi ci naqar gu metti goo xam ne nii léegi naqar googu nag continuer nga bëgg soo bëggee mu deñ bàyyil coow li mu jeex man day maa la bëgg waaye yéen ñiy seetaan kan moo bëgg Makoy ku dul ki ko naan bàyyil coow li yéen est-ce que gis ngeen ni Makoy bu continuer coow li dina ci am ndam du ci am ndam de commentaire leen ngeen xool kan moo bëgg Makoy yéen ñiy seetaan kan moo fi bëgg Makoy man mi koy xelal naan ko bàyyil coow lii est-ce que du man maay ki ko yéene jàmm est-ce que du man maay ki ko yéene jàmm parce que dama ko yërëm mënul coow duy coow Makoy da nga waroon a génn tas sa mbaxane ràcc say tànk comme ni ko ñii di ràccee ñu ràccale la bu boobaa may yéeg def demande nga jàkkaarlu ñii gita ŋaas ba mel ni talaatay ndeer ne leen hey même boo mun wax sax bu kali waxee bu sàjjee nga ñu ko kay jamañe yow benn damane rek boo ko siifaloon kay rek mu daan ko danga ko waroon ne ko jamañe yow kay jamañe kay xooye yu kacca saaga ña yu ñu kanjee mi xaw a sëmbal jékki-jékki dóor table bi daan ña yu kacca njee mi xoole su ko defee génn sa doole simmi sa yére bi sànni mbaxane bi ñu ko xooye man sama moyo musuma yeb xooye man ku ma yeb ma dégg xooye damay dégg ndeyem saaga jékki-jékki daal di kii xam nga yooyu day neex su ko defee ñoom kali dinañ xaw a ragal way dugg si ay conco ñoo conco ñu may jey de ju may jey de ju may jey non tonton bu inché conco bu inché ju may jey conco ju may jey non dafa may expliquer te yow tonton li muy wax lépp mi ngi ci live bi te tonton nekkul expliquer waaye li muy wax lépp mi ngi ci ok conco xaaral ma fay micro bi jékki-jékki caaj na ko encore conco waxee tonton dugg tamit ni Cheikh Ahmed Cissé ni mu ko waxee tonton manqué ba mel ni ku ñuy ñett tonton manqué ba mel ni ku ñuy ñend wax yoo xam ne daf laa gën a dugal sénégalais di nelaw Makoy daal fu mu ne li may wax bàyyil coow li mu jeex man nag fii laa ko waxee woon waaye maa ngi lay jéggalu xoolal maa ngi nii di sukk ci sama lal bi teg samay tànk ci suuf baal ma àq comme na ma ko waxee woon moo kër kaay wuyu Cheikh Ahmed parce que ñemewu ma la da ngay def MMA te ponkal nga te boo dajeeg man ci mbeddu Dubaay yi da nga may dóor gaañ ma te bëggaguma dee te mën nga maa booleeg naari ñu dóor ma gaañ ma ndax kaa bii boo ci rayul nit di nga ci blessé nit xam naa la fi mu ne boo bàyyiwul kaa bii di nga ci rey nit mbaa nga blessé ci nit waaw te bugguma blessé bi mbaa rey gi nekk man nag baal ma bul ma tudd ndax man xoola loo xeeb ñoom Kaliphone ba bañ leen a nawloo rek lu ko yées mi ngi ci man kon man boo ma tuddee rek ne mbaaye sax boo nee mbaaye rek sa personnalité day wàcc ndax man tekkiwu ma dara wuyu laa sagar laa buy dox rek bu tekkiwul dara Kaliphone ma gën a tekki dara Cheikh Ahmed Cissé ma gën a tekki dara man ñëpp ma gën kon bul ma sax mentionné may xaru kon baal ma àq baal naa la waaye bàyyi kaa bi Makoy na sa néegu ndey gépp waxtaan ne la nga bàyyil de soo bàyyiwul nag gis nga gàcce day bàyyi borom di topp ni gàcce day bàyyi borom di topp nit ñun ñëpp am nañu gàcce Sénégal yëpp am nañu gàcce fi mu ne kenn mënut a wax Kaliphone ne ko da nga ñàkk kersa da nga bon da nga soxor kenn mënut a xas Cheikh Ahmed na ko da ngay wàññi sutura yow yaa wàññi sa sutura parce que yaa taxaw ne da ngay defante ñoom yaa njëkke yëfi nañ waxante dëgg yaa njëkke yëfi yaa toog jël Kaliphone Sall woo jabaram yow dégg naa la nga naan ñii li tax ñi doo wax ak ñuy sulli néew yow tey boo jotoon néew da nga koy sulli ji da ngaa amul yoon boo demee ca néew ya yoon boo demee ca néew yi rek nga amul parce que li ñoom Kaliphone di def rek lii seen jikko lool nga def parce que tamit yow allo soxna si yaay jaba yu Kaliphone waaw sa jaba yi yónnee ñëya sa jëkkër yi yónnee ñëya 850 000 nga enregistré ko Kali
loolu lay def di keneen ak keneen loolu lay def tey gëm naa ni boo jotoon néewu yaayi Californie da ngay dem ne ko yaay kay foñ yaa cëji fii yaay yow yañ suuy fii yow yañ ñàngam noonu la donc xëy na opportunité boobu nga amul moo tax nga génn kii mais dimbali ma ngir yàlla ma koy coow li yaa ko eggal fu mu egg yaa ko fa eggal Kali xelu xale la yor neex naa nax soo wootewul woon ak ay jabaram parce que Kali dem na ba jékki-jékki toog ne ma koy woona ma waxtaan nañu coow li jeex na yow it nga génnati taxaw ne dem naa kër Kali dóor naa ko dem naa kër Kali woo naa ko génnul dem naa kër Kali nangam jékki-jékki doyatul sax nga génne ay numéro wéefam génne nangam lu ne nga génne ko ma koy tamit lu jën njaaga yaay njaag fan yii yëpp maa ngi lay jéem a faral nag di la jéem a support waaye lii yëpp yaa ko indi sa bopp Kali nag dafa mën a fayu Kali fayu da koy jaral mu joxe ba kanam Kali ba ma ko xamee ba tey daa mën a fayu Kali fayu kat la de te fayu gi da koy jaral mu joxe ba kanam te fim na nag fayu na nag ba wis la soo continuer nag say sutura dina génn xawweeku nit nag yaay suturaal sa bopp magum jëmm nga bàyyil ñii nga continuer dund sa dund yaa ngi toogoon kenn xamula woon bi nga duggee ci TikTok beeg léegi matul sax un an man de kon xaw ma la. toppatoo leen live bi dañ ko signalé gis ngeen ñu ngi woon 8000 muy wàcc fu ne nii xoola si zéro la jëm. ñi ñee sonn ci kaa bi Californie ñi ñee sonn ci kaa bi. non xoolal leen ko seen bopp ñu ngi woon ci 8000. xoolal 4300 léegi def 4200 4100 gisoo dafa ne 4600 te gisoo te 4300 xam nga lu xew xoolal 4100 déedéet Kali 4001 xoolal 4400 xool leen waa léegi xoolal non xoolal leen waa léegi Kali mi ngi ci 7900 ci ñun 7900 man mii nday bil bi ci yow la nekk noonu waaye mi ngi ci 7900 Cheikh Ahmed ñaata la ci yow man mu ngi si 3800 non maa gisoo déedéet ci yow la Cheikh Ahmed ci ñaata la ci yow 7900 7900 laa leen wax ni léegi laay fi ci yow la déedéet ci yow la non Pambaay ñun ñu ci 7900 Pambaay ci moom live bi la muy gis mooy njëkk yow li ngay gis maa ngi si 3400 nii maa ngi si 3300 maa ngi si 3600 dañ ko signalé man nag gàcce lay bañ gars yi ñoo nekk di ko songu parce que xoola maa ngi 3200 mais TikTok dina ko bàyyi parce que day vérifier lan la ñuy wax nañu tapate tuuti rek may yenn kër yu ruus ak yooyu ma koy de bés bu génnaatee ba wax la vie xaaral may ma tuuti ma wax ak waa TikTok la vie est belle vivez pleinement oui la gentillesse tout est cool tout est bien oui maa ngi ci 2900 mais TikTok la mu bàyyi ko parce que comme olof bi ñu wax bi la comprendre uñu gars yi ñoo ko signalé xam nga ñoom dañoo bëri groupe WhatsApp lañ ku ne day dóor mais loolu problème oui la vie est belle tout est cool dans ce monde on est bien organisé, on s'amuse. Ouais, on s'amuse bien, on mange bien. Ouais. And good life, everybody happy. Ñu ngi ci 2500. Life is very nice. Yeah, life is very nice. Everybody léegi is yéen good. sëñ Ahmed loo gis foofu léegi ñu ngi ci 2500. 8100 ñu ngi ci 8100. ñu ngi ci 8100. yéen a ngi si. 8100. man maa ngi ci 2300 2700 bilaay. non man dama daan live ma jékki-jékki mu dem 5 dem 10 te fekk ñi ñaa ngi déglu. TikTok moo si nekk fu mu toll nii xam naa li mu la wax man day mbil bi kay jàkkaarloog sama live maa ngi ci 2000. waaw amul problème léegi daal ma koy. gars yi bi nga leen good live foofu nous on est cool sëñ Pape may ma tuuti olof yi nga làqee TikTok daa am lu mu sentir xaaral tuuti rek xam naa li mu la wax. ok xaaral tuuti rek sinon live bi day yàqu. yow may ma 2 minutes rek ma waxtaan ak waa TikTok yéen def leen good live cette live est cool c'est good. On s'amuse, on parle de l'actualité sénégalaise entre nous, entre familles. Hein? Donc, nous, on est cool. Ouais. Donc, mu ngi noonu. Ba léegi ñu ngi ci 2000 mais dina ko bàyyi dañ ko téye nii mais dina jékki-jékki egg di 8000 ñëwaat bu ñëwee rek dina leen ko wax xaw ma ndax li may am yéen a ngi koy am ba léegi mais man maa ngi ci 2000 personnes mais xam naa yéen. Peut-être qu'il y a comme 8000 personnes. Mais bon, TikTok, faites ce que vous voulez. Si les gens me signalent, c'est parce que juste, j'ai rien fait, ils sont pas contents. Et là, ils sont là en train de signaler mon live. Aucune raison, je sais pas. Aucune raison, voilà, je sais pas. J'ai rien fait de mal, hein. Ouais, juste on est là, on discute entre nous, on s'amuse entre nous. waaw gis nga kii capturé na moom mu ngi si lan 2000 personnes exactement gisoo
maa ci 2000 mu ngi taxaw te 8000 lañ nekkoon c'est juste signalement mooy def loolu mais c'est pas méchant je sais bien que luñ ci bëgg du am TikTok day nekk di wàññi visibilité bi pour xool lan la ñuy waxtaane parce que bu ñu songee di signaler TikTok day ne mais y'a qu'est-ce qui se passe rien de grave rien de mal on discute entre nous il y a 2 500 000 tapotages tout le monde est là on est content on s'amuse entre nous rien de mal rien du tout tout est ok tout est bien ouais on a commencé notre live depuis 1h du matin là il est presque 5h du matin on s'amuse entre nous on parle de l'actualité sénégalaise comme Picola est là Pamba est là Cheikh Ahmed Cissé est là toute la famille est là on est tous là donc on partage entre nous exactement gisoo am na ñuy capturer dama ne 2000 personnes lañ gis te def sànq yéen a ngi woon 8000 mënoo jékki-jékki jóge 8000 ak ñëw 2000 TikTok moo ko téye mais dina ko bàyyi léegi mais de toute façon nous on termine en beauté on avait commencé dans la joie et la bonne humeur on va terminer en beauté sëñ Pape siifal waxal buñ ko coupé tamit c'est pas méchant c'est pas grave. man de defe naa man li intéressé woon luñ doon waxtaanee nañ ko. waaw man de defe naa man 8100 personnes yi ma gis. moom nii am na ñuy capturer di gis ay 1800 kii léegi mu dee. waaw dëgg la am na kaay na ma wax la am na ñoo xam ne boo leen toppee dañ lay rey ba nga dee. yaa ngi dégg maa ngi tiim tablette bi. gëm naa li nga wax. gis nga tablette bi ma tiim. il y a 2000 personnes à la barre. jël naa beneen téléphone bi xool man di 2000 fi ma jàkkaarloo 2000 am nañu ko dagg seen écran am na ñu bind 1800 gisoo mais dinañ ko bàyyi. yàgg nañ ci réseau TikTok mooy def gis nga Facebook. Facebook da nga doon live am 10 000 personnes nga jékki-jékki rek muy wàcc ba 500 personnes. mais da ngay wax gars yi dañuy topp di kii rek après dañuy bàyyiwaat dañ ko nekk di vérifier est-ce que am na loo xam ne def nañ ko si lu ñaaw ñu ngi nekk di traduire actuellement parce que gars yi ñooy signaler. seen xol may métti mais c'est pas méchant. kon yàlla na ko yàlla defal jàmm. waaye daal fajar bi noonu dama live TikTok jékki-jékki coupé ma 10 minutes ma live waat mu coupé waat ma pour 8 minutes TikTok moo soof mais c'est le problème nous on n'est pas lépp luñ bëgg a si ma koy wax nañ ko ba dindi naa photom sax. waaw ma koy daal toj sa réew mi jeexal nga ci fi mu ne lii nga def comme lii nga def daal mooy grandeur. wax nga ko li nga koy wax jeexal non dina jékki-jékki. waaw gis nga 8000 mu nekkoon yi day jékki-jékki rek mu sànniwaat ma 8000 dañuy bàyyi live bi léegi. waaw léegi nañ continuer wax balaa mu ñuy génn wax si ñoom dama ne comme yow pare nga ci ba génne photo bi tegaat sa live Kaliphone bi sa logo bi ma koy tamit na bëgg suturaam génn ci coow lii mu jeex tàkk. bu dee bës la ci bëggoon am na ko su dee toroxal boppam la ci bëggoon am na ko su dee gàcc la ci bëggoon am na ko su dee weeru la ci bëggoon am na ko su dee ridicule la ci bëggoon am na ko parce que de plus que muy bës de plus que ayab di wuñeeku te Ahmed Cissé mi ngi takku ba mel ni sayu si xaw ma nag lu ko ma koy def xaw ma lu mu joteeg ma koy waaye guux na ko guux goo xam ne te moom bu la guuxee bala mu lay yàbbi foog nga jëflanteeg moom jëflante bu àddina bépp di coow waaye fi mu ne na bàyyi mu sedd parce que ma koy saa bu génnee rek moom buñ ko gañee ci guddi gi bu génnee day nu mu tudd day garanti ki ko gañe victoire bi. dooguma la yéen ñi nekk Sénégal am na ñu bind wifi ne marche pas. man jot naa SMS depuis ban heure Sénégal ñu ne à partir de guddi bi noonu dañoo am ay travaux war ngeen jot ay message xool leen seen message yi xam nga man puce Sénégal bi mu ngi dox fii moom laa di sama beneen téléphone yónnee nañ ma SMS ne ma ay vers 23h00 dafay am problème connexion bi day déconné Sénégal donc da ngeen di lire information topp TikTok bi rek topp kaa yi donc da ngay jot message. mais waa Sénégal sax. man envoyé waa Sénégal sax. waa Sénégal sax la ñu war a couper seen réseau bi ndax ñu seet ci yàlla am ñaari fanu koor mënuñoo jël weeru koor gi yëpp Sénégal am ci 0. seet leen ci yàlla ndax ngeen bàyyi. problème bi sax problème ma koy bi tax na sax ñu fàtte ñoom Zal Mbaye ak ay Nogay Kara. ñëpp a fàtte Zal Mbaye ak sa sénégalais yi. bëgg coow ñoom maam Ndiaye ju ay nañ fi dem nañu fële kaso bi def interview mais. dañoo war a couper réseau Sénégal ndax ma koy sonal na am koor sénégalais yi tàmm ngeen saa bu weeru koor jotee ñu wóor ko bu mu jeex yéen am ci 0 bu ñuy ay séddale tiyaaba yi duñ leen ci jox nañ couper wifi bi ndax ngeen am ci laylatul xadri fukki fan yii ñeme ngeen kaa da ngeen di fanaan ci kaa yi ba bër set
buñ toogee ba midi ngeen toog 2 heures ngeen toog man daal Sénégal bëgg ngeen kaa dañoo war yow sëñ Pape ku la bàyyi ci kaa yi tamit. déedéet xam nga ñun sax ñu ngi bitim réew ñun dañuy toog di lijjanti di jaayaale di kii waaye ñoom dañuy toog non man dama wax man tamit nag sëriñ Pape barki démb ba mu la fi bàyyi yoog seetkat boobu ba jékki-jékki ma ne la maa ngi nelaw tuuti man daal maa jékki-jékki rek tëb sa ay nelaw gisatuma la fi seetkat bi tamit gisuma mais 2200 personnes taxaw di xool di xool live bi ak écran bi. xam nga Californie keroog laa bàyyi Sénégalais yi. billaay dama yaa ngi doon seetaan. ma ñamal la ko ma ñamal la ko loolu dama ne woon dinaa la ko dama ko fàtte. yow man wàcc naa seetkat bi wàcc. ma dem sangu ji ba génn ci douche bi ñëw fekk 2000 quelques personnes ñu toog te bu ma neex. te bu dul woon li ñuy commenter dama naan ñii dañu law ñoom ñu toog di commenter 2000 quelques personnes kenn waxul kenn yéegul dem naa seetkat ba dem na kali nelaw nga ñoom comme ñu nekk ci commentaire ci laa woon nag daan ne yombal xiyaam de Sénégalais yi fu ñu mënti jëm àjjana wala safar dañuy yóbbaale TikTok musu maa gis loolu kali yow gis nga loolu man kay dama jékki-jékki si ay nelaw rek ma xool écran bi ma gis 2000 et quelques personnes kenn waxul ma ne ko yéen ay nit ngeen yéen live nañu ba 7 heures 8 heures si suba qualité dina yéen mënu leen dem benn ñu toog wala ñuy waxtaan seen biir ñoom comment naan tapoter 1 million on est là ñu moo doon pas tapoter ma ne ko waaw yéen ay nit waa sang bi gars yi nee nañ mañ laaj la yow loo joteeg ma kooy dinaa ci wax après koor gi moo ma tooñ li nga wax dëgg la de moo ma tooñ jëlee nga ko doole de. man mën naa la si mosal tuuti. Makoy dafa invité Ngaaka live am. xam nga ni invité nit bàyyi léppam. ñëw wuy si. kooku jël temps toog sa live pour ngeen waxtaan. nga andi ko pour toroxal ko devant des Sénégalais. jékki-jékki. teg fu ñu doon dooree sang bi ca Kaolack muy woy sama ndey woy yaay yooyu mu teg ko ay bañ lay jël fii mu teg vidéo bi la teg waaw Sénégal lay di gis te loolu ne koo xeex ne ko ndax invité nga nit ki wax ko alxuraan bi nu muy demee jàng ji nu muy demee wala nga jékki-jékki ne ko waa yow déggoon naa amoon nga coow Sénégal ak ay ñaseen waaw lu xew te ma koy nee na duy xaawi sutura waaye déggoo li ma la wax boo invité nit kay moom yëg na problème bi na wax sénégalais yi waa seex bi yow Sénégal amoon nga fa problème ñaseen yi lan mu nekkoon problème bi mais dafa ba de dafa jékki-jékki ne ma koy rek def écran bi play sang bi taxaw way sama ndey laay sang bi ne kii doomu xam nga dóor yooyu ñu bari dañ xam nga dóor yooyu ñu bari dañ koy dégg saa nag foofu la nit naa ko képp te kat gis nga di mu saay saay di laay loolu kese la bokk ñu gel moo saay du xaalis du kër moom gis nga xam nga Pape nag kilifa bu toll ni moom nga déplacement yombul déplacement yombul naan di te bàyyi comptam dem ba compte jàmbur jël temps saa waay war ko wax Amérique lu mel. xam naa sañse lu rafet day ñëw di teg ay photo ay kenn xamul. xam naa mu sañse lu rafet ndeysaan xam naa mu sañse lu rafet fas yéene toj live ba. Mali Fanta Ndiaye Mali jëla naa ba nag boo ko tooñee janvier day bàyyi ba décembre doog laa tuur moo mën a xeex nag boo amul maami njaago am nga maami mankaañ wala maami pepel yaa mën a defante nag yow lee tax nga saf ci ma koy gi toog di ko xaar nii di ko ŋànkal wax nga dëgg xam nga mbaay xam nga man nandite la Californie yow ku la wax li non dama def sama jàngat rek dama yàgg réseau nag parce que dama xam ne bokk leen gerte Galsen duulkat la moom rek laa ko musa wax kan si tig Galsen barki alxuraan waxuma ko déggal ma la wax dama nekk si réseau yi parce que dama xool yéen ñaar lan moo nar a andi seen problème dara andiwul seen problème bokk leen gel bokk leen business bokk leen lu ngeen di live ma gisoon daf la invité live am mu lay jéem a tuutil te waru ko woon nag wax dëgg fa yàlla waru ko woon
xam nga lan moo ma naqari. man dama am problème ak nit mu invité ma pour toroxal ma pour satisfaire nit kooku loolu après ci biir live bi laa ko xam. ok ma ne yow danga ma invité man nangul la ko fekk yow sa invitation bi am na loo dugal ci ron léegi man ma toog yow nga jàpp ne kii mënuma ko wax dara lu ko naxari lii laa ko bëgg a wax naxariwu ma de waaye yéene bi mu ci yéene woon mu naxari ma loolu laay deflanteeg moom man moo tax ma ne ko kaay ma invité la Mali ba mu fa pare laa dem wuti information ci moom xam ko biir ak biti téye ko ba pare di ko wër invitation mu bañ parce que xam na lim def moom xam na bu baax lim def moo tax toujours soo ko kii dama am lu ma juum ci moom maa ngi koy réccu na juumut. léegi nag nga profité ci bés bii. non profité gu ma sax man wax naa ko ba sonn ma ne leen man waxaguma man bis bu ma waree wax du ma dem live fi Californie am naa live ba pare ci biir waxtaan bi man ak moom question yam ma doon laaj xam naa fu mu jugee xam naa lu ko tax a jug ndax Californie yow su ma waxtaanee ak yow su wax ji génnee yow di nga xam ne maa ko génnee laaj yam ma doon laaj musta nekk réseaux sociaux man maa ubbi suma gémmiñ wax ceeg nit mu yëkkati laaj yooyu laajaat ma ko bi ma paree ma toog seetaan laay fam bi ñetti yoon fi mu commencé ba fam jeexee ma seetaanaat ba xam ma seetaanaat reprise ya ca topp ma ne ko dama la soxla invitation man la ma bëggoon man mooy fayu nam ma tooñee mu invité ma invité ko mu ne déedéet moom amul jot te dafay fen moo gën a am jot ñu tesewaat mu ne Rox moo ko ne bul dem moom Mouhamed moo wax loolu ci live lii waxu ko ci téléphone ma wax ak Adama mu ne ma Mouhamed ñemewut a toog ak yow bàyyi ko léegi nag ma wër ko ba sonn man dama yàgg a guux man parce que man rànkiñe la man soo ma mbéjee dama lay fàdd maa ngi yàgg guux rek di wër-wëri Mouhamed mënuma koo jékku mënuma koo am coow li am man ndawtal ba pare wàcc ma bés léegi nag comme tontu na ma nag man léegi nag am naa la ma bëggoon man dama bëggoon mu coog xam nga taawu xale soo ne prix ma ñëf sa ndey yooyu maanaam damaa guux ba pare na ko soo ne prix ma téegal sa ndey man lii laa ko wax man mu di ma daw mënuma koo jàpp léegi nag jàpp naa ko ginnaaw weeru koor ma téegal dem bés bu rafet nga doon xaar. bés bu rafet mënta ñëw farkali am bés bu rafet man la ngaa mucc. nga bërëxlu ci. moo tax ma ne ko nag na reculer. nii la demee na reculer de. nii la demee. na reculer. ma koy. reculer man moom danaa fay man moom danaa fay. na reculer de. Tic Gal Cheikh. waaw Cheikh maa ngi lay ziar. delloo ziar. yaa may tooñ de nampalu ma kenn dara. gars yi kali yaa ko nampal Californie loolu laa foogoon di parce que yow laa ci waxal. non bilaay wallaay en fait loolu. non Kali xam naa ko su doon yow la moom sa digle dana naan yow la dem yoonu. man sax dama bëgg wax dara parce que démb yow maa ngi woon si live bi Fernando bi man dama commenté foofu na leen bu leen ko politiser noonu laa ñëwee si live Californie yéeg Kali dégg naa fi dem no ne la affaire bi bu leen ko politiser du yëfu politique affaire da jantal mel la ñaari ne la muy camp Mohamed ak Kali xeex leen seen biir mais bu leen ko def yëfu Ousmane Sonko nekk si yëfu Macky Sall nekk si yëfu Abdoulaye Wade nekk si loolu laa wax mais si commentaire rek dañ ma fa bloqué quoi comprendre nga man Ahmed Cissé moo ngi nii sama waay la Kali sama waay la yéen ñëpp sama waay ngeen si titre parce que damay dagg dugal li jënti ma leneen dama koy titre bi saf sàpp moom laa gën a yàpp peut-être te musuma woo ne ma